waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nuyu naa leen ziyaara naa leen waa daaray Sopp Nabi 2024. bismillah ñu andi leçon bu gàtt rek balaa ñoo tardé samedi tey bi waxoon nañu tey lañuy tàmbaliwaat incha allah. bismillah. kon ci ngeen li mu tudd aba abajada mooy lii. fii am hawaza. fii am ñaar hada. lii mooy lim bu gàtt bi. kon léegi lii jàngoon ngeen ko. kon buñ defee nii comme léegi alif baa ngi nii, baa mu ngi nii, jaa mu ngi nii, daa baa ngi nii. ñu ngeen lii moo tudd abajada. lii mooy ha, lii mooy waa, lii mooy za, mooy hawaza. lii mooy hada, lii mooy hada. nga mas ko nag def ko nii pour mu ko mën a jàng. mooy a ba ja da abajada moo nekk nii. a ba ja da. fi mooy hawaza. ha wa za mooy hawaza. mu tëdd fi mooy ha wa za. fi mooy ha da mooy hada mooy ha da. kon lii nga def ko nii pour mu séparé wu. def ko nii ngir nga séparé ko. nga mu ngi nii séparé ko. nga def ko nii xonkal ko tuuti. kon lii mooy alifun bi nga jàngoon. fii mooy baaun bi nga jàngoon. fii mooy xaaun bi nga jàngoon. fii mooy daalun bi nga jàngoon. ñu tuddee ko abajada. fii mooy hë bi nga jàngoon. fii mooy waa bi nga jàngoon. bi mooy zaa bi nga jàngoon. ñu tuddee ko fii pour mu ko jàng hawaza. fii am xaa tuddee ko xaa. fii tuddee ko daa mooy hada. kon am nga fii 9 lettres. 9 lettres. fii am nga fii 4 lettres ma nekk nii. a ba ja da. fii am nga fi 3 lettres. fii mu ngi nii ha wa za. fii am nga fi ñaari lettres ha da. lii bu mokkee rek nafa bi day gaaw. kon nag bu ñëwaatee altine fa lay gën a leere dégg ngeen. kon alifun baaun jiimun daalun haun waawun zaayun xaaun
baun am ngeen 9 lettres fii nag bu ma mën a neex a jàng nga ne abajada hawaza hada mu nekk 9 lettres bu ñëwaatee altine lay gën a leer si yéen insha allahu taala di jéggalu ñëw bu naa ñëw bu yàgg laa bëggoon ñëw waaye nag xam ngeen yittee moo jàppoon seen xarit seen soppee ngir yàlla keese Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin yaa ngay jégul yaa ngay jëf masha Allah.